Merci. Nous le remercions de vive voix. Donc, mu ngi nuyu teg waa Bambou ànd ak ñoom Maodo Diallo Seydina Tidiane Ndiaye le directeur Cheikh Baye Gorgui Diaw également et d'autres personnalités de Kaffrine. Toutes les ASC ont reçu une rondelette somme de 200 000 francs plus 250 000 pour finalam bi nga xam ne ASC bu ne na ko amaat muy li nga xam ne moom mooy le 17 ak le 18 vraiment muy présider finale coupe du maire finale régionale également. Merci monsieur le maire. Également AS Kaffrine 2 millions Guélémou FC 1 million Espoir 500 000 Taekwondo 500 000 également acteur culturel yi dañ jot seen wàll ginnaaw bi mu nekk lu am solo. may wax rek li nga xam ne mooy tey le maire wax na ko le 3 ak le 4 dañoo fas yéene def journée de l'arbre ñun ñëpp ASC ku nekk da ci dugal sa loxo ñu jëmbat ay garab vraiment ASC wala équipe warta yem rek li nga xam ne mooy nawetaan wala li nga xam ne mooy football li ñu war a def rek mooy participer au développement voilà l'arbitre appel ñaari équipe yaa ngi noonu Espoir def noonu Nojol jaune amay reyur El Hadji Babacar Gaye ngeen voilà parrain baa ngi noonu voilà joxe na coup d'envoi jël na ko inspecteur voilà commandant Sène a ngi noonu toujours mu wax ko les taximans de leen gànnaayoo casque yi ci kaw tali bi finale Ligue régionale bu Kaffrine ku génn ci fii nag yaa war a dem national 2 saison prochaine kon ñu ngi ci série de tirs au but entre l'Espoir de Kaffrine et Bambouk de Koungheul. C'est le numéro 14 de Espoir qui va tirer au rat. Le premier tir de l'AS Kaffrine, c'est le numéro 14. Oui, ci poto bi la dal. Donc c'est l'AS Bambouk de Koungheul, aussi le numéro 14 qui va tirer face au gardien de but de l'AS Espoir de Kaffrine. Le premier tir de l'AS Bambouk. Le premier tir de l'AS Kaffrine raté. C'est le numéro 14 moo raté bal bi. Le capitaine de l'AS Bambouk de Koungheul qui va tirer face au ballon. Acha gol baa ngi tëb. Gol baa ngi tëb. Attention lan mooy am. Bien tiré. Bien tiré. Bien tiré. Bien tiré. Le premier tir de l'AS Bambouk marqué. L'AS Kaffrine mooy door ñaari lu tiram. Tir bu AS Espoir de Kaffrine mooy door noonu mu ngi rebond bal bi. mu ngi jël bal bi di ko teg ci point bu ñu ko indiqué. C'est quel numéro? C'est le numéro 10. Du côté de l'Espoir de Kaffrine. L'Espoir de Kaffrine, le numéro 10 de l'Espoir de Kaffrine qui prend un élan. Attention, lan lay def. Oh, ya. Raté. Raté. Deux tirs de raté. Deux tirs de raté. Deux tirs de raté. Espoir, deux tirs de raté. Même angle. Espoir, deux tirs de raté, même angle. Yep, ci poto bi la dal. Yep, ci poto bi la dal. Oh, ya. Le numéro 10 raté. Le numéro 14 raté. De l'Espoir de Kaffrine. C'est Koungheul. Avantage. Koungheul moo am avantage. Premier tir marqué. Deuxième tir beau. La partie est loin d'être Bambouk de Koungheul moo nekk noonu. Attention. Comme ni leen ko xamee rek tey moo doon finalu Ligue régionale bu Kaffrine. Deuxième tir du côté. Entre l'Espoir de Kaffrine et l'AS Bambouk de Koungheul. Ce sera bientôt la fàttali leen Bambouk moo éliminé woon Mabo FC. au vainqueur de Espoir
USB bu Mbirkilaan moo ko éliminé woon waaye mu ñëwaat par réserve tey mooy finalu nii attention oh ya marqué 2-0 2-0 2-0 pour Koungheul. 2 tirs de marqués Kaffrine, 2 tirs de ratés. L'espoir de Kaffrine. 3e de Kaffrine. 3e tir pour l'espoir de Kaffrine. Sont en train de jubiler du côté de Bambouk. Babacar Cissé. Bambouk. 3e tir. 3e tir. L'espoir de Kaffrine. 3e tir pour l'espoir de Kaffrine. Le numéro 6 qui va tirer. Oh yaya. Il faut éviter que le gardien arrête. Fan la jëm. Fan la jëm. Voilà le 3e tir. Attention Samen. Oh, erreur. 3e tir, 3 ratés. C'est fini. 3 tirs, 3 ratés. 3 de raté. 3 tirs, 3 ratés. Si Koungheul marque, c'est fini. 3 tirs, 3 ratés. Voilà, vous entendez les supporters. 3 tirs, 3 ratés pour espoir de Kaffrine. Du côté Koungheul. de Bambouk de Koungheul. Oh. Marque le 3e tir, la main c'est dit. C'est fini donc. S'il marque 3 tirs, 3 ratés. en direct, Koungheul, dernier tir pour Koungheul. S'il marque. très grand monsieur. Oh ya. Raté. Voilà donc. Raté. Continue. Koungheul 3. Kaffrine 3 tirs ratés. Koungheul 2 marqués. Ben raté. 3 tirs. Donc Kaffrine, l'espoir de Kaffrine mooy door 4e tir. 3 tirs yi mu door yëpp da ko raté. ñaari ci poto bi la ñu dal. 3e bi ñu naawal ko ci kaw asamaan bi. Du côté de 4e tir moo des. Diom Ganday là. bu raté mu Koungheul dugal mu jeex. 4e Oh. Espoir de Kaffrine. du côté du Moulay Merci. Après les 90 minutes jouées, De Kaffrine, 4e tir. plus les temps additionnels 17 minutes, À ne pas rater. 1 but partout. Ginnaaw bu Kaffrine njëkk a dugal ci première période bi Koungheul égalisé à la. C'est fini. C'est fini. C'est fini. 4 tirs, 4 ratés. National 2. 4 tirs, 4 ratés. 4 tirs, 4 ratés. 4 tirs, 4 ratés. 4 tirs, 4 ratés. Bambouk en National 2, saison prochaine. 4 tirs, 4 ratés. maa ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal bon premier mi-temps bi ñoo mené 1-0 ñëw deuxième mi-temps bi ce que j'ai constaté mooy dañoo manqué de sérénité au niveau de la défense ah boo gisee waaye dafa dugal profondeur défenseur bi teg tànkam bal bi yokk ci biir camp yi mu contré ko mu nekk contre son camp après par la suite ñu dem tiro bi booy il s'était pas concentré ah ñu door arbitre bi génn gi sonn waaye voilà les 4 tirs yëpp ñoom ñëpp ñoo manqué leur tir bon ñoo xam ne tiro bi aussi d'une part chance la mais d'autre part aussi day fu la fayda quoi c'est technique aussi lépp dañ ko war a convoquer pour mën a dugal ay plante yi waaw c'est ça. waaw ñu xam ne c'est boo xoolee équipe yi ñoom c'est la plupart c'est des jeunes ay boy la ils sont en phase d'apprentissage dañuy jàng donc ñu jëm a defarwaat rek préparer les prochaines échéances xam ne ils n'ont rien encore perdu ñu defarwaat pour l'année prochaine ñu jëm a la quête de la montée inchallah. Bon, merci beaucoup Baye avant tout maa leen di sant di leen gërëm je pense que football la c'est la loi des sports daaw on a perdu par 1 but à 0 moo tax ñu dem defarwaat ren aussi ñu ñëw match bi métti woon na trop au premier mi-temps ils nous ont mené nañu 1-0 mais ñu dem di pousser parce que c'est l'entraînement loo préparé rek soo ñëwee match après pour nga répéter day yomb amoon na ay but nag tuuti mais football moo demee noonu même au niveau sax international day am donc ñu dem si tiro bi yàlla dem may ñu ndam mu nekk benn fierté boo xam ne vraiment bon mënu ma ko expliquer quoi waaw. Merci à Medoune Faye. Merci à tout le monde. Vraiment Yoroba
Merci au directeur Mohamed Wilane qui nous a accompagnés pour la réalisation de la retransmission. waaw damay lancer un appel rek surtout c'est pour attaquant Sénégal yëpp parce que sooy xool meilleur buteur Sénégal sax ay 6 bi lay dugal ay 7 Sénégal léegi dañoo am problème buteur parce que dugal bi jafe na jafewul donc prise de concentration ci surface bi mën nga dugal bi c'est ça quoi. bon di sant ñëpp di sant en commençant par monsieur le maire ak waa Koungheul yëpp population Koungheul yëpp taximan yeeg ñëpp di leen sant di leen gërëm vraiment di ñaan ñu ñëwaat ñëpp ci jàmm incha allah.